tundu Kajoor jooy na wetaay Sëriñ Usmaan dunu fàtte yawmul xamis ba nga làqu xol yépp tooy ñu sëngeem loo Sëriñ Usmaan yawmul xamis la fi làqu yawmul xamis la fi làqu liggéey ba mat na mu fekke baayam bu baax ba ko dogaloon boyelul woon moo ka farloo Sëriñ Usmaan bisam bayee mena woon lool ku ney gëlam kenn gëmul woon ni Sëriñ Usmaan dem na noonu ñu jaxle lool di ko leer lool bisu keroog ñépp a jaaxle tundu tàggaar ñépp jooyo ku nekk naan sama góor ga ku mel ni moom yombu loolo Sëñ Moodu Gey jaale naa laay sa baay bu baax bi fi nekkoon jëfam yu baax doy na seede bisam ba feeñal na loolo Sëriñ Usmaan ku ngoy ci moom du ko bàyyee ku ko xamoon du ko weccee jaatu mam absa ma ca mbaaxeet martaba ba bari doole xam-xam la doon de ca baay ku songu di ne mu jàgge ku jaxle ñëw sant Yàlla ijaaba gaaye meloole Tundu Kajoor jooy na wetaay Sëriñ Usmaan duñu fàtte yawmul xamis ba nga làqu ndeysaan xol yépp tooy ñu sëngeem lool bilaay mamam sëgëy moo ko ñoonal bam tarbiya baayam boobe la am ngërëm la ca baay baay mag ñaangi ni seede loo Tundu Kajoor jooy na wetaay Sëriñ Usmaan duñu fàtte yawmul xamis ba nga làqu ndeysaan xol yépp tooy ñu sëngeem lool bilaay Sëriñ Mansoor moo ko jàng gannaaw ba maam salako ni ko demal dellu mbaaxeen Maam Malik seela ko boole Tundu Kajoor jooy na wetaay Sëriñ Usmaan duñu fàtte masa fàtte yawmul xamis ba nga làqu waaw xol yépp tooy ñu sëngeem lool bilaay tab ga ca moom doy na kéemaan xam-xam bu wér ba teyaatu Sëriñ Usmaan jenn waay la na Yàlla buur fay ko loolo Tundu Kajoor jooy na wetaay Sëriñ Usmaan duñu fàtte yawmul xamis ba nga làqu waaw xol yépp tooy ñu sëngeem lool bilaay dincul dërëm li ko firndeel la bir ga daawe su soppeel
lu ñëw mu joxe gan mu berndeel tabam gu rëy gala saaloo ndeysaan tundu Kajoor jooy na wetaay Sëriñ Usmaan duñu fàtte yawmul xamiis ba nga làqu ndeysaan xol yépp tooy ñu sëngeem lool bilaay lu ne ci poosam mu génne yawmal jumaa di ko yónne ñu soxla woo rus ñaane bay dam de mooy joxe loolo ndeysaan du Kajoor jooy na wetaay Sëriñ Usmaan duñu fàtte masa fàtte yawmul xamiis ba nga làqu ndeysaan xol yépp tooy ñu sëngeem lool bilaay lu xew Kajoor teg na tànk jëfa mu xew di leen ndokkeel bu dee jiit mu jullee ko fàttali ñoo wax Yàlla ndeysaan du Kajoor jooy na wetaay Sëriñ Usmaan duñu fàtte yawmul xamiis ba nga làqu waaw xol yépp tooy ñu sëngeem lool bilaay yow ni nga mel matul yéem naa Mame Absa Gueye mi la meññee Mame Maodo Si ko fi taajoon leeram yi seede na loolo ndeysaan tundu Kajoor jooy na wetaay Sëriñ Usmaan duñu fàtte yawmul xamiis ba nga làqu waaw xol yépp tooy ñu sëngeem lool Mame Absa ku dem ba Cees gis njabootam liggéey bu rëy lañ fa faagoo Sëriñ Mansour Baay Alaaji ci jàng leeg jaamu Yàlla ndeysaan du Kajoor jooy na wetaay Sëriñ Usmaan duñu fàtte yawmul xamiis ba nga làqu ndeysaan xol yépp tooy ñu sëngeem lool bilaay Mame Absa Gueye jëfam du fay moo fi ne woon kenu diine tariixa Cheikh ñoŋal na ko fi Sëriñ Usmaan dondu loo ndeysaan du Kajoor jooy na wetaay Sëriñ Usmaan duñu fàtte masa fàtte yawmul xamiis ba nga làqu ndeysaan xol yépp tooy ñu sëngeem lool bilaay Sëriñ Musaa Gassama jooy soppeem bu baax ba di roy waay na Yàlla buur dolli koy may soxna Faat Cuun jooy na loo ndeysaan du Kajoor jooy na wetaay ndeysaan Sëriñ Usmaan duñu fàtte yawmul xamiis ba nga làqu ndeysaan xol yépp tooy ñu sëngeem lool bilaay Baay Moodu moo tarbiyu woon Sëriñ Usmaan moo ko soodoon nangul ko may yamu yore woon mësu ko woo mu tàngam lool ndeysaan du Kajoor jooy na wetaay Sëriñ Usmaan duñu fàtte yawmul xamiis ba nga làqu ndeysaan xol yépp tooy ñu sëngeem lool bilaay Baay Moodu Gueye jooy na wetaay bu fekkee woon seeni jotaay nga gis cofeel ga ko laytaay magam ga teewul mu farloo ndeysaan du Kajoor jooy na wetaay Sëriñ Usmaan duñu fàtte yawmul xamiis ba nga làqu ndeysaan xol
yëpp tooy ñu sëngeem lool bilaay sëriñ Seex Gey ñàkk na wetal ñu jaxle jooye nanu xeetal sëñ Moodu Gey nan ko ñaanal te xam ni ñay dana barke saay dunu Kajoor jooy na wetaay sëriñ Usmaan dunu fàtte masa fàtte yawmul xamiis bangala ko ndeysaan xol yëpp tooy ñu sëngeem lool bilaay ku foog ni jaan dana tuute liiru bu ñàngoor bu la moote nga xam dangar ya duute ñu bàyyi xel li ci looloo saay dunu Kajoor jooy na wetaay sëriñ Usmaan dunu fàtte yawmul xamiis bangala ko waaw xol yëpp tooy ñu sëngeem lool wax leen na yàlla buur yokki leen amiin te suturaal ku di bu soppeem ci barke Cheikh Xaki Xalifa buur yàlla yaay borom doole saay dunu Kajoor jooy na wetaay sëriñ Usmaan dunu fàtte yawmul xamiis bangala ko ndeysaan xol yëpp tooy ñu sëngeem lool